salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe yi mbokk jullit ñu ngi leen di siyaar jox seen wàccuwaay yi ñëpp di nuyu ku nekk ci kaw santam leen toog ki nga xam ne mooy si alxuraan mooy ñëw pour wax ak yéen baax leen yéen ci nga xam ne mooy mbirum nasaraan mbirum xam-xam doon lu yéeme mbir mi jaxasoo ci lu bari nag ñuy xamal ne képp koo xam ne da nga am aajo bu tëlee faju wala aajo bu am lu ci sikk sàkk boo ñëwee fii incha allah rabbi ñu am lu la si leer la bu bëree bëri bu dee seet bu dee listixaar loo bëgg dañ la wax loo war a dégg ak loo xam incha allah rabbi bu dee ne wàllum wërsëg wàllum cat wàllum ubbeeku lu ci waaye soxla incha allah bu ñëwee fii ci wetu Kër Massar Tivaouane Peulh saa yi dina faju ci doole su borom nga xam ne moom lañ ñaan lépp su borom moo mën lépp moom lépp waaye daam yoon ñu koy ñaanee te yoo xam ne képp ku si ñaanal si borom naa ubbi seen mbir képp ku am bëgg am kii tukki wala bëgg a tukki wala sa awra gàtt nga bëgg koo yokk awra si borom dimbali si ba nga xam ne bokk nañ si ñu ko gën a mën incha allah rabbi képp ku fi ñëw rek sa awra dina gudd ñu ko bëggee incha allah képp ko xam ne laa njabar dinañ ko dindi képp ku bëgg aaru bu dina njabar incha allah rabbi dinañ la ko defal bu dina njabar képp koo xam ne lu cet dalaa jàpp dinañ ko dindi incha allah rabbi képp koo xam ne bëgg ñu boole la ñaari nit ñu bëgg a jubóo nekk benn dana ko defalal ci wàllu boole moom suñu borom ku nekk xam ne ne jaami mën na si lu bari bu ñëw fii dina ko defalal incha allah képp koo xam ne daal xam nga aajo bu mu mënti doon nga soxla ko te mu jafe la boo wëree wër ba mënut a faju bu ñëwee fii ñu dimbali gis fii mooy fi nga xam ne képp ku njëkk ci ñun suñu borom mën na laa dimbali képp ku nekkul ci ñun bokk ci ñun suñu borom mën naa dimbali seen mbir bu baax incha allah rabbi ñu jégaluwaat ñëpp balaa ko ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh